affaire question góor jigéen ngeen koy leer bugguñ discours ñëw leen laajte te mu gàtt ngeen pare ci maanaam ma tënkal la ko mu ne mbiru góor jigéen ñu leen ci jàngal ne góor jigéen doo lekk ak moom bu ko nuyu bu ko faale ba dañuy jàpp sax di dóor góor jigéen di leen dàqe loolu lan la ci yàlla wax. non moom li mu wax ne par exemple góor jigéen comme ni ñuy wax daal ay ray kook yóbbu ko ca étage ba gën a gudd sànni ko nit ñi sànni ko ay xeer ak nangam loolu saxul de loolu maanaam fii ni ci nit ñi di doxee man depuis des années wax naa ko fii ci télé bi benn ci télé 2STV nu mu tuddati yaakaar naa 2022 janvier 2022 ma ne leen ngóor jigéen lu muy garaaw garaaw bokkaale ko gën a garaaw te ñun suñu réew mi bokkaale sport la fi may leen kay même soo ñëwee ñun suñu réew mi maanaam lam ca tëral ci àtte wax na ko mu leer ça veut dire que dinañ leen tëj dinañ leen amende waaye yow di wax ne ay dañ leen war a rey may leen loolu amul kenn ku ko wax yàlla waxu ko fenn yàlla waxul ne dañ leen war a rey wala nangam loolu yàlla waxu ko rawatina sax nit ki dem ba bàyyi koo fi maanaam nit ki dem ba bàyyi koo fi sax ñuy kii niñ koy waxeeti maanaam comme ñu suul ko ñu koy sulli di ko taalaka xeet yooyu moom loolu saxul quoi wérul. déglu musique di fecc bi day xaraam wala day dagan. non fecc soo nekkee sa barab kay di déglu musique di fecc loolu amul fenn fu ko yàlla tere de loolu. fecc araamul musique araamul. huwa turu yàlla la wala du turu yàlla. huwa moom rek la moom rek lay firi du turu yàlla de. am na nag am na luñ daan wér di ñun ay yaa huwa yaa man huwa laa ilaaha daan nañ wax yooyu quoi. mooy sa jamono jaahili yi bi nga réeree. waaw man nag xam nga loolu sonn naa ci de xam naa xëy na ñu xaw a bokk yoon man xam nga dama sonn ci affaire tasawuf xam nga man damay wax ne orthodoxe la quoi ça veut dire que man mbir du ma ko cof noonu la ma yàlla bindee lu ma nekk maa ngi ci lu ma nekkul nekkuma ci quoi. mais mbir yi kay gëstu naa ko sonn naa ci damay wax loolu bi may dugg xalwa nu mu tuddati 40 jours 24 ans la am bi ma koy njëkk a def yooyu dama ci teel a sonn quoi xam naa ko de dox naa ci sonn naa ci wax dëgg yàlla. mais góor bu màndi woon dem nii naan ba màndi ñëw fekk sa jabar ci kër gi fase ko fase bi day tàbbi wala du tàbbi. ah ku ànd ak xelam nu muy fase. dëgg la boobu dafa simple sax. ndax su paree mën naa wax ne boobu sama xel newu fi woon loo ci mën. dara. asalaamaaleykum Cheikh Ahmed Cissé maa lay siyaar bu baax waaw laajal ma ko lan mooy atay coup de vierge mais su ngeen di déglu ngir yàlla du ngeen ñu wàññil audio bi tiim télé bi wala télé yokk ba mu dégg di ñu laaj duma ko kii mu ne lan mooy atte de vierge jigéen maanaam góor ñi rek ndax jigéen ba de vierge ko yow mi njëkk ci kawam luy sa at. moom kay ka ca njëkk ka ca mujj ca yem su dee njaalo képp la. Mbacke dama lay bàyyi nga tàggatoo bi laay yàgg neen fi am nañ fi 3 heures de temps nga ne de vierge lan. non moom laa wax ma ne ka ca njëkk ka ca mujj ca yem su dee njaalo képp la rek la ca yàlla wax ca àtte moo cay dox. yéen am ngeen numéro wala dara foo xam ne képp ku bëgg am laajte mën na leen a woo direct bu ko rusee laajte maanaam.